ñu ngi delloo ziar bu baax. mën nga ma wax fi nga jógee pour ñëw Touba nii. waaw ñun de ñu ngi bàyyi ko ba Dakar presque bañ fay bàyyi ko ñu ngi tolloon ci ay 11h la ñu am oto mais presque bi ñu egg si Touba ñu ngi toll ci ay 17h moins mais bi ñu duggee entrée Touba ba léegi yaa ngi gis circulation bi mënta bouger presque oto bi du daw sax même pas 5 mètres du ko daw taxawaat booba léegi ñu sonn nañ mar nañ xiif nañ waaye lépp rek màggal gee ñu ko jaral ndax chaque année ñi nga xamante ni bëgguñu demuñu woon ñoom it dañuy waajal bu ko defee yoon bi tamit day gën a xat ak nawet bi nga xamante ne moom la màggal gi tombeel yenn oto yi dañuy teggi mais oto yu mag yi nga xamante ne mooy bus yi duñu mën teggi ci kaw tali bi rek la ñuy jaar te boobaa gis nga clients yi nañ wàccee man ci laa wàccee di tàllal samay tànk parce que toogaay bi yàggoon na trop te it métti na ma ne xaaw ma wàcc di doxantu su oto bi dawee ma dawaat tuuti topp ko bu eggee taxawaat ñu toog boobu léegi noonu lañ ko jàppoo daal ku ne dégg na tukki bi nga xamante ni moom la sëriñ bi tukki bi mu ñëwee sëriñ bu rëy bi mu àndaale na ñëw leen santale ma yàlla ak fu waay mën a nekk nga xamante ne mën na ni màggal gi sax sëriñ Fallou moo ko woote fii ci Touba nit di ñu ne maanaam ku ne di bàyyi ko fu ne ci àdduna boo xoolee tey nit ñi dañuy bàyyi ko ba Europe Asie Amérique fu ne nit di fa bàyyi ko rawatina nag ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk Sénégal kon ñun kenn waruñu cee jiitu ci woote bi ñu ñëw fas yéene kaa dundalee ni ñu ko daan dundalee rek mooy liggéeyal sëriñ Touba ci màggal gi togg bernde yi jox ko jaam ñi Dakar lañ jóge waaye ñun bu ñëwee dañuy futteeku dugg ci waañ bi na fa di toggi bernde di ko jox jaamu yàlla yi noonu lañ ko fas yéene dundee incha allah. Sëriñ Mountakha moom liñ koy ñaanal mu yàgg fi ndax moom la ñu woowee père de la nation maanaam fi mu toll nii moom mooy lijjanti problème yëpp yi nga xamante ne moo am ci Sénégal kon ku mel noonu bu ko sénégalais yi amee ñëpp ko war a fonk di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér lool maanaam fanam yi doon kéemtaan ci bépp mbindeef sëñ Mountakha gudd fan ba jaaxal ñëpp lañ koy ñaanal ndax gën a gis ne Sénégal situation yi mu toll xel yëpp ci sëriñ Mountakha lay dem ndax lan mooy lijjanti situation yi kon yàlla na ko fi yàlla yàggal lool mu ànd ak wér ci barke borom Touba ci barke maam mi nga xamante ne moom lay liggéeyal